الحمد لله نحمده ونستعينه اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا yàlla nga def alquran mu nekk suñu leeru xol yàlla nga def suñu jikko muy alquran comme ni nga defoon jikko yonent sallallahu alayhi wa sallam muy alquran. suratul maun bismillahi rahmani rahim ñu jàng ko ndànk-ndànk papa ñu boole ko. araayta allazi yukazzibu biddiini أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين kon ñu yem foofu ba darsi bi incha allahu rabbi ñu jël di si des léegi comme bit diini bi nii su ne dangay taxaw foofu comme ni ñoo expliqué danga wax bit diin masalan arayta allazi yukazzibu bid diin les masques bit diini mais su ne dangay jàng ba foofu léegi kazaalika foofu yatiima al yatima mais su doon ay lépp comme fa zalika allazi yad'u al yatim comme taxawaay bi loolu doon nañu ko exprimer si jaarat pour ngeen gën ko comprendre miskin yi tamit kazalik. bismillahi rrahmani rrahim ara'ayta allazi yukazzibu biddin fa zalika allazi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin. léegi ñu yam foofu dar si biir ñëw incha allahu rabbi ñu jël li si des lii nañ jot a jàng ni nag dañ koy mokkal nag ba man koo tare nag doo leen ko xool incha allahu rabbi. allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad allahuma nawwir qulubana bi nuuril quran yàlla nga leeral suñu xol si leeraayu alquranul karim allahuma salli ala sayyidina muhammad wa sallim.